bu diggee ñu ni lëbbala nga ni naam ne fa loolu tax yenent bi waxe ni mu waxe ca xadiisam ñu ni ko nit ñi moom yonent bi nit ñi mu ne ana nit nit amul ñu ni yonent bi bu nit amul ku am ñu ni ko xanaa boroom xam-xam yi yonent bi ni boroom xam-xam amul ñu ni ko bu boroom xam-xam amul kon ku am xanaa ñi jëfandikoo seen xam-xam yonent bi ni ku jëfandikoo xam-xamam amul ñu ni ko ku jëfandikoo xam-xamam bu amul kon ku am xanaa ku sellal mu ni waaw parce que am na fooy toll boo solee mbubb ba jekk jàng lu ne xam lu ne nga créé ko te yàlla yëgul ci sa xol sell nekk ca amoon waaye sell te it boo ko amee wattul ndax yaa ngi ci buntu gàmm wal muxlisuuna ala xatarin adim al yawm wa gadan wa baada gadin ñi sellal sax ci buntu kàmb la ñu taxaw xamuñu ndax dinañ ca daan wala duñ ca daan parce que li tax mooy bu jëkkoon ñoom ñi sellaloon yàlla def leen defaloon benn chance mooy ñu dajeek rijaalan sadaqu ma ahadullah alayhi boo sellalee yàlla boole laa ku dul wor koo xam ni lu mu wax ak yow du ca génn koo xam ni àdduna du ko metti mukk ba mu wan la gannaaw booba loolu laa xewoon mais malheureusement boobu foo koy gisee ci léegi ñi nga am yépp mathaluhum ka mathalil ximaar yaxmilu asfara am njaboot boo xam ni téere yi sell yépp boo ko jëloon jël xam-xam ba jox ko bu jëfandikoo nga yëg ni ndekete xam-xam bi moo ko yenn ko mbaam benn la lu mu jariñul mbaam ba jariñu ko nit ki moo tax li yàlla wax ci alquran mu jëkk tiital ñépp baatu yudillu bihi kathira yàlla li mu ne alquran ñi ciy sankoo moo ëpp ñi ciy defaru waaw ñiy sankoo ci alquran ñoo ëpp ñi ciy defaru parce que li leen ciy sànk mu ngeek ñoom te mooy seen bànneexu bakkan koo xam ni sa bànneexu bakkan rek ngay topp alquran mënulaa jëme fen nee na dana amit ñu ca jube waaye ña ca jube it nañu xam ni rawaguñu ku rawagul nag doo wéer sa ngànnaay